What up guys, la famille comme d'hab. yaa ngi sa canal famille 221 TV ak sa frère le Sénégambian Boys comme d'hab gars yi ñu ñëwaat tey ci actualité people semaine bi moom mooy loolu noonu quoi gars yi ñu ngi bëgg melomaan ci ay son yoo xamante ni mooy loolu noonu quoi gis nañ Dieye ak li mu indi Kaska gis ngeen gars yi je pense bien que melomaan yi ñu ngi koy savourer nice tey gis nañu Bril Fight Fo tamit def benn comeback bu am solo Bril bien que jamono yële ñu ngi ko doon gis ci ay quelques tolof mais il est pas évident de tomber comme ni ñu koy faral di waxee mais il faut savoir se relever je pense bien que Bril cette fois-ci il s'est bien relevé ci li nga xamante ni indil nañu ko mooy jooyu xool comme li may faral di wax su may chronique ci son mu nekk son boo xamante ni dafay nekk benn thème boo xamante ni dafay relater li nga xamante ni mooy les réalités de la société sénégalaise damay bëgg damay kontaan quoi yaa ngi ba léegi sa canal family 221 TV ak sa bro de Sénégambian Boys gars yi bu dee abonné ko gaawal abonné tey bët cloche bi mën di jot samay notification bul fàtte di ñu may j'aime ak commentaire ndax daf ñuy motiver gars yi Bril Fight Fo jooyu xool mu nekk loo xamante ne je pense bien que képp ku seetaan vidéo bi wala képp ku déglu son bi li son bi di wax ak li nga xamante ni vidéo bi moom lay relater à travers les images je pense bien que ku nekk di nga am benn pincement de cœur boo xamante ni yaa ngi koy sentir quoi li ma gën a frappé tey ci son bi mooy ni que bi may xool commentaire yi quoi dafa mel ni les 2/3 des commentaires yi nga gis yëpp ku su nekk yow da ngay bind da ngay exprimer li nga xamante ni moom nga yëg ci son bi ñenn ñi dañuy bind en commentaire di naan Bril dafa mel ni man ngay waxal quoi ñenn ñi même buñ ko dundul sax am nañ benn yëg-yëg boo xamante ni ki nga xamante ni dund na li son bi di relater li muy yëg yow moom ngay yëg quoi mu nekk benn réalité boo xamante ni dafa nekk benn réalité boo xamante ni ñu ngi koy dund au sein de la société sénégalaise nit ki dafay nekk cool di ree ndeysaan bu nekkee ci nit ñi alors que am na benn pincement de cœur alors que am na benn douleur boo xamante ni intérieurement parlant mu ngi koy ronger mais ndeysaan bañ ko ko xamal ndax Sénégal yéen a ma gën a xam fu ñu la xamalee toog di la waxtaanee ba ci sax say problème da ngay ñëw gis nit dis ko sa problème mais du la ko fajal de li mu si jublu rek mooy yow gis nga ko problème bi xam na ko du la ko fajal mais booy wane ginnaaw mu toogee la da ngay dimbali nit en revanche ëllëg ngay xaar ci moom bon benn récompense bu positive mais au final li mu lay fayee da ngay ree ba tas mu nekk ay douleurs yoo xamante ni ay métiers yoo xamante ni la majeure partie de la population wala nit ñi ñu ngi koy dund intérieurement parlant mais seen ngor ak seen dignité ak seen jàmbaar tax na du ñu mën a toog fenn ba koy fësal seen kanam nit ñi di ko xam ñu leen di toogee yenn saa yi da nga gis nit sax mu toog cool ndeysaan boo xamee nga ne ndeysaan kii ak moo cool fekk ne intérieurement parlant mi ngi yëg métit boo xamante ni ndeysaan bu la ko waxoon nga jaw maara day taal amaana yow sax say susu bopp da nga koy fàtte quoi mais ba léegi vidéo bi mu am ñaari image yoo xamante ni daf ma frappé gars yi tey ke xool dem te ñëw jàppale la ñooru leen foo gëstu gis leen fu ñu ne kenn du fa may boobu mooy première image bi nga xamante ni frappé na ma ci son bi mais am na beneen image tamit boo xamante ni peut-être c'est pareil ñu xool ko rek dem te ñëw xam ne doo gis seen nakar fu ñu nekk kenn du mer nit ñëppay reetaan jooyu xol mooy dangay dund lu metti kenn du yëg jooyu xol say rongoñ duñ ma sa feeñ sa kanam képp ku xool image rek da ngay xam ni lii hypocrisie bi moom la ñuy dund biir Sénégal képp ku xool image yi da ngay xam ni soxorte bi la ñuy dund ci biir la ñuy dund Sénégal entre ñun on s'appelle frère on s'appelle des sœurs suma gaayen nga suma nit nga mais bu ñu tasee ba nuyoo rek ku ci woon moromam ginnaaw rek ñeneen ñi ñu ngi yàq deru kenn ki wala ñeneen ñi ñu ngi teg ci kaw nit ki loo xamante ni amaana méngoowul ak sax ak li nit ki di dund amaana moom li muy wax sax wóoru ko ni loolu moo nekk ci nit ñi tey ki ngay dimbali tey mooy jëma dagg sa tànk loolu dafa bëri Sénégal tey ki lay fekk ci yenn situation yi mooy ni ko image bi wane mu dis la soxla wala nga tase
am yëg-yëgu ne xaaral ma jokko li ma yom parce que jàpp nga ne peut-être que moom moo la ko gën a soxla wala parce que jàpp nga ne peut-être que mënoo ko gàntu mais kooku elu mu ñaanal la pour xewal bi gën a yokku mbir yi gën a saawan baawan pour bu ëllëgee mu mën a yaatu ci ñëpp mais kooku moom moo lay jëm a fexel kooku mooy jëm a dagg say tàgg kooku moom moo lay yéene safaan elu mu yéene lu baax mais safaan la lay yéene mu nekk benn hypocrisie mu nekk benn soxorte boo xamante ni ñu ngi koy dund au sein de la société sénégalaise nit ki da ngay bokk ak moom benn kër sax wala nga bokk ak moom ndey ak baay sax mu soxore la yéene wala lu jàmm wala mu lay buntu xasal ci biir kër et pourtant vous êtes du même sang pourtant yéen a bokk ndey ak baay mais teewul mu ngi lay dundaloo métier boo xamante ni yow maara day taal yi yaa ngi denc boobu métit sa biir xol parce que bañ nga mbedd mi xamal la wala xam na mu demee sa biir gàll même entre gayen comme li mu wax sànq damay toog yow soo ma séenee rek frère ngay ñu ko wax mais bu ñu toogee détail après bu ma jógee li ngay teg sama kaw der bi dafay mel ni yow du yow yaa ma wooye woon frère léegi en tout cas mu nekk benn son boo xamante ne franchement parlant man ça m'a touché du fond du cœur comme ni ñu koy gisee Bril dans ses œuvres Bril il est talentueux loolu kenn waxtu ko mën na musique loolu kenn waxtu ko te ay soom am na habitude di ñu indil li nga xamante ni mooy thème yi nga xamante ne dañ koy dund au sein de la société sénégalaise d'une manière générale en tout cas félicitations à Bril mooy li mu wax sànq il n'est pas évident de tomber mais il faut savoir se relever après xat-xat yi Bril ñëw na en force indil ñu jooye xol et je pense bien que ku ci nekk si ñun validé nga parce que bu dee musique rek musique bi tegu na ci tempo tegu na ci temps bu dee thème rek indil nañu lu nga xamante ne peut-être que ñu si bëri ñu ngi koy dund mais amuñu ku leen ko waxal one love gars yi respect one love à Bril di ko jox max de respect max de shut up comme ça gars yi loolu moo nekkoon chronique bu ndaw bi nga xamante ne tey bëggoon nañ ko def ci li nga xamante ne mooy jooy xool single wala vidéo bi nga xamante ni moom la ñu Bril indil récemment gars yi comme d'hab la famille respect